dafa kaawoo dafa kaawoo man tey ci sosowoo dafa kaawoo man tey ci sosowoo dafa kaawoo may tey leen ci sosowoo may dafa kaawoo tey leen ci jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat bu baax a baax di amaan mbégte ak contentement bu baax a baax ànd ak yéen saa su ne ci suñuy programme tey ñi ngi fi nga xam ni mooy Keur Malal ginnaaw bi ñu jógee Thiess romb fi nga xam ne mooy Morolan ñëw fi nga xam ne mooy Noto ñëw fi nga xam ni mooy Keur Malal digganteem ak Noto boo dee xool 6 kilomètres la tey ñu ñëw fi sees fi ki nga xam ne mooy un grand champion muy Sa Thiès bu Keur Malal mu jëm ci bis bu am solo digganteem ak ki nga xam ne mooy Sire waaye bis boobu xam ngeen ni mbër mi ngi ci wàccaay tey ñu ñëw dëkkam seet si ko war a seq ak moom waxtaan waaye gis ngeen dëkk bi ni mel car macha allah boo ko xoolee rek xam ni dëkk la boo xam ni dañuy bay di dunde parce que bu ngeen xoolee suñu ginnaaw gis ngeen gaa yaa ngi ne di roose gis ngeen sareet yi ñu dajeel ñu sëf li nga xam ne mooy ay saako pomme de terre mais bala ñoo sori rek damay ànd ak ki nga xam ne mooy njàmbe ñu dugg ci biir dem jëli ki nga xam ne mooy Sa Thiès bu Keur Malal fii mooy Keur Malal dëkku champion bi dëkku ndaanaan bi gis ngeen bu dee ñëw Thiès li muy mobiliser ci ay car waaye te dañoo ñëw seet si ko dugg ci biir dëkk bi waxtaan ak waa dëkk bi mais waxtaan ak seen doom ban taxawaay la am ci làmb parce que xam ngeen ni am na ñoo xam ne ñu ngi dégg Keur Malal mais xamuñu Keur Malal fu mu féetee tey mën nañu ni Keur Malal bu amee benn tur bi ci Thiès mën nañ ki nga xam ne mooy Sa Thiès bu Keur Malal am na lu mu ci suyee lu am solo parce que yaakaar naa mbër mooy li nga xam ni dëkk bu mu nekk wala dëkk bu muy yeewoo rek day yóbbaale li nga xam ne mooy turu dëkk ba mais tey dañuy dikk seet si ko waxtaan ak moom fan la toll ci wàccaay bi ak waa dëkk bi nan lañ gisee seen doom ci biir làmb gis ngeen dem na arène nationale bu yàggul dara bëre fa diggante ak ki nga xam ne mooy Thiatou Sansala am ndam tey ki nga xam ne mooy Abdou Goma Diop borom Kajoor FNC tegal ko grand combat bu mag mu war a am fële nga xam ne mooy Taïba Ndiaye stade bi village bi mu war faa bëree ki nga xam ne mooy Sire mu doon combat boo xam ne amateur lamb yëpp dañ koy xaar diggante Sa Thiès ak Sire aca ma ànd ak Baro ak Merveille TV ñu dugg ci biir dem xool waa dëkk bi nan la ñuy gisee seen doom Ini Keur ya Muna, dari ini aulaga. ayca mbokk yi ba léegi rek comme niñ leen ko waxee woon ci entrée bi ñi ngi Keur Malal gis ngeen fii mooy dëkk bi ñi ngi daje ki nga xam ne mooy Abdourahmane mu jël si ñu di doomu ndey Sa Thiès mu jëm ci bis bu am solo digganteem ak Sire grand combat ñu ñëw ci dëkk bi xool nan la ñuy waajale le 27 digganteem ak ki nga xam ni mooy Sire bu Thiès ma ànd ak ki nga xam ne mooy Njàmbe ñu dugg ci biir waxtaan ak waa dëkk bi waxtaan ak ki nga xam ne mooy champion bi Sa Thiès bu Keur Malal kañ dem ci biir te ñëw. waaw
demee noonu dëgg loolu Cassis moo demee noonu Cabral moo demee noonu dëgg loolu Cassis moo demee noonu Ral moo demee noonu dëgg loolu Cassis moo demee noonu waaw Cabral moo demee noonu dëgg loolu Cassis moo demee noonu Cabral moo demee noonu Cabral moo demee noonu dëgg loolu Cassis moo demee noonu Cabral moo demee noonu dëgg loolu Cassis moo demee noonu Cabral moo demee noonu dëgg loolu Cassis moo demee noonu Cassis moo demee noonu Cabral moo demee noonu ah dëgg loolu Cassis moo demee noonu gaay yi duuse moo demee noonu dëgg loolu Cassis moo demee noonu fii la màggee xale bu yaru la bu baax li mu bëgg nag li muy uti yàlla na ko yàlla may di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni Modou Lo def démb barki démb yàlla na ndamam mel noonu na daan di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw ñu ngi lay dalal jàmm ak salaam jërëjëf suñu mbër mi mooy Sa Thiess ñu ngi bëgg mu jël waa di Sire indi ko kër Malal man la Aliou Dia ki yor Sa Thiess sama xarit la mooy Abdourahmane Dia Sa Thiess ñu ngi koy ñaanal yàlla na jëli roi bi ci Modou Lo baraki Modou Lo indi sampal ko waa kër Malal. mbokki internet yi ñuy siifru ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat bu baax comme niñ ko doon defee biñ jubee li nga xam ne mooy dëkk ba ñi ngi fi nga xam ni mooy Kër Malal ñu seet fi un grand champion muy Sa Thiess bu Kër Malal mu jëm ci bis bu am solo le 27 fële nga xam ne mooy stade Vite Village yi ki nga xam ne mooy Kajoor production wala Kajoor Events tëgg li nga xam ne mooy combat mu jëm ci grand combat diggante ki nga xam ne mooy Sire mais ñu taxaw ki nga xam ne mooy nijaayam di Youssou yaakaar naa open press bi jàll bi ñu fi ñëwee fekk nañ ko ci open press bi mu waxoon ci làmb ji jël ci ay engagement yu am solo digganteem ak soxorkale mais tey ñu ñëwaat ci dëkk bi seet si ko war a séq ak moom waxtaan waaye war koo laaj fan mooy Kër Malal d'abord bi nga xam ne nuyu nañ la ba pare ñu bàyyi la nga nuyoo li nga xam ne ñooy mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu. waaw maa ngi leen di gërëm di leen sant yéen ñi nga xamante ni yéen a ànd ak Salif ñëw ci dëkk bu tedd bii xam naa ni Sa Thiess sunu jarbaat la fii la juddoo sunu loxo la yaroo ba màgg
te nag xam naa ni yéen bu ngeen ñëwee sax ñu ne leen ñëw leen dem Keur Malal ngeen def presse xam naa ni nit ñi dinañ xaw a xeebu ci yéen waaye dëkk bi nag dinaa leen wax benn affaire ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay muy xale muy mag fi ne bu fekkoon ne yeneen dëkk la kon dañuy tëb di dal di def nii déedéet ñii ngeen gis ñii ñëpp ñun ñëpp ñoo bokk mel na ñoo bokk ndey ak baay te Salif li muy def ñun ñi nga xamante ni ñi ci gën a nekk mag ci dëkk bi dañ cee ànd te nag li ñuy def mooy di ko ñaanal comme ndam bi nga xamante ne Modou Lo am na ñaar mu am ko ci ñi nga xamante ne yàlla nag mooy joxe ndam nit ki moom am nga droit ñaan xanaa li ñu saxoo rek mooy dëkk bi moom dëkku barke la ku ko xam ak ku ko xamul man ngaa xeeb sa bopp mais dëkk bi xeebuwul Keur Malal xeebuwul ndax foo déggee ñu naan Sa Thiès dañ naan dëkk bi comme Thiès la comme Dakar la déedéet ni nga ko gisee nii ni mu xeeboo nii noonu la tur bi réyee te nag am na secret boo xamante ne mu ngi fi ku yàgg dundu rek di nga gis secret bi bu soobee yàlla incha allah ñu ngi koy ñaanal zahir ak baatin te yàlla dogal na bis bi mu dajeeg le 7 ngeen wax le 27 7 bi nag secret la. secret la. 7 boo gis. secret la ci dëkk bi wala secret ci mbër mi. ab secret la secret yàlla la. waaw secret la foofu lu am na loo xamante boo fa ñaanee incha allah yàlla du ko delloo. surtout loo xam ne dafa njëkkee 7 mujjee 7 loolu daanaka boo seetee mag ñu njëkk ya moom lañ doon ñaanee li ma la bëgg a xamal mooy dëkk bi dëkk cosaan la te yàgg na te dëkk bi am na daanaka bu amul téeméeri at tuuti moo koy manqué téeméeri at wax dëgg yàlla yàgg nañ ñaan muy dem di daan di ñëw tey nag tey combat bii nag bu yeboo ma ne la yi jàll ñaanuñu woon bii ñaanuñu woon ak Salim def ci yi jàll boo ñaanuñu woon parce que dañ doon def ñaaw njort ndax dina daan wala du daan waaye bii tey la ñu koy commencé def ñaan te incha allah yàlla dina nangu ñaan bi bu soobee yàlla incha allah bii di deuxième grand combat. incha allah bii mooy grand combat yi jàll yëpp du woon combat bii mooy combat bi te da koy daan incha allah. incha allah bu soobee yàlla. mel ni lamb ji boo xoolee côté parce que côté bii la koy bëree mi ngi doog a bëree fi nga xam ne mooy. waaw man si sama gis-gis bopp mu ngi doog a bëree. mu ngi doog a bëree man ci bis bii tey ji ñu toll nii ci ni ma ko gisee man bii mooy combat am. bii mooy bi nga xamante ne bu ko daanee mooy Keur Malal moom bu yeboo ñuy këtti loxo am nañ bër. yee moom essaiement la woon rek. ñu bari. waaw dañ daan dégg Keur Malal. waaw mais xamuñu woon Keur Malal. Sa Thiès ñëw. doon mbërum làmb. fu mu dem. yëkkati turu Keur Malal. loolu lan lay def ci yéen. waaw ñun xam nga daanaka presque ñun léeg-léeg dañuy toog ba ci yàgg rek ñu dégg Sa Thiès ci télé comme barki démb rek ba Modou Lo di bëri. dégg nañ ci ko tiitee wax Sénégal gépp moom siiw na Modou Lo kii nu mu tëddee ama Sa Thiès siiw na waaye fi mu ne nii képp koo xamee mosoo ñëw Keur Malal da ngay yaakaar ni Keur Malal comme Dakar la comme Thiès déedéet dëkk bi moom moo bindoo noonu boo ko xeebee rek mu nax la Keur Malal foo ko xeebee rek mu nax la ndax ñun wax dëgg yàlla dañoo def benn bopp suñuy mag daanaka koo fi gis rek responsable la muy xale muy mag kenn xeebul kenn ñun ñëpp ñoo bokk benn ndey ak baay waaw. mais naka mbay mi. waaw mbay mi moom wax dëgg yàlla fi mu ne nii dañoo nekk ci commencement mbay bu fi mu ne nii ni ngeen ñëw fii sax fekk fi ay nit dafa nekk ngénte waaye dina dem ay moment yoo xamante ni xale yu ndaw yi sax doo leen fi gis parce que dañu nekk ci installation yi tool yi fii moom amuñu dara lu dul mbay ak jàng moom kese moom moo fi xamuñu lu dul mbay ak sàmm. mais état bi nan leen di taxaw ci côté mbay bi. waaw état bi moom wax dëgg yàlla mu ngi def lu mu man nit nag mënul motale da ngay def lii keneen ñëw def lii kenn ku ne ba nga fi jaaree am na loo fi def nit ki nag boo ko xeebalul rek mel na ni def na waaw léegi nag wax dëgg yàlla maire yëpp jaar na fi léegi ki fi nekk moom mooy Maguette Mbaye waaw yéen a ngi koy dégg naa ko barki dem ñu koy wax ci télé bi te moom it wax dëgg yàlla am na lu muy lancé. ban taxawaay la am ci dëkk bi. ban taxawaay la fi am mooy wax dëgg yàlla moom yàggul toog
yàggul toog ci commune bi daanaka presque amagul sax ñaari at waaye nag wax dëgg yàlla commune bi moom am na ñu mu jot a defal am na ñoo xamante ni yegg see gël ci moom état ni muy demee état du ñëw rek defal ñëpp day defal ñii bu ëllëgee bu budget bi ñëwee mu defal ñii ci loolu lay toll te ba mu fi toogee léegi wax dëgg yàlla élèves yi nga xam ne ñooy jàng ci commune bi fexe na ba def fi indi fi ñaari bis am na dëkk yoo xamante ni tabax na fa ay école terrain nooto bi mu ngi koy tabax mu ngi ci liggéey bi am nga nit ki moom mënul motale. fi mu toll lan ngeen gën a yittewoo mooy dëkk bi. ñun li ñu gën a yittewoo mooy ay financement tool yi ay courant amuñu courant amuñu ndox ndax ñun ci teen yi la ñuy naanee te xam nga ni teen ñàkk pexe moo tax ñu ci naan ndax am na benn docteur nee na maanaa ñun ñu ngi naan ci teen yi mais c'est très dangereux parce que nit dina toll foo xamante ni mooy ñi léeg-léeg nga toll ci ay juróom fukki at ñu yóbbu la opéré la nee na ni ndox mi moo ko waral parce que ndox mi ni muy dawee ci kaw ci biir tiwo yi nee na ndox mi ni muy doxee ci biir tiwo yi maanaam tiwo yi nekk ci tool yi léeg-léeg yu jaune yi nekk ci biir xam nuñ ko wax calcaire nee na ni muy def tiwo yi noonu lay def ci biir doomu aadama moom mooy waral loolu feebar lay indi waaw. jërëjëf waaw. ñu ngi fi nga xam ni mooy Kër Malal waaye ba léegi ñu taxaw ki nga xam ne mooy Abdou Dia mun nañ ni oustaz la ci dëkk bi xale yi fi nekk moom moo leen di jàngal mais tey ñu seet si woon ki nga xam ne mooy Sa Thiess mu jëm ci bis bu am solo nekk ci wàccaayu combat mais ñu ñëwoon seet si waale dëkk bi waa dëkk bi nan la ñuy dunde ak nan la ñuy waajal li nga xam ne mooy combat bi ñu jëm. asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bi sant yàlla julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu ngi nuyu chef du village di ko sargal di ko ñaanal jàmm di nuyu imam dëkk bi ak ñi topp ci moom yëpp ak bilaal yëpp ñu ngi leen ñaanal jàmm di nuyu jigéen ñi di nuyu góor ñi mag ñi ak ndaw yëpp di leen nuyu di leen sargal di leen ñaanal jàmm ñun nag ci Sa Thiess liñ ci mën a wax daanaka bëri na su fi nekkoon ba suba duñ ko jeexal ndax Sa Thiess yaruwul fenn fudul fii la yaru xam nañ ko xale bu yaru xale bu teey bu ànd ak jom xale bi itam dara nekkul ci yaramam lu dul bëri xale bi xamul dara lu dul bëri la bëgg ci biir xolam te yaakaar naa ne combat yim daan yëpp ku seetaare xam nga ne ci bëri la ko daane dafa bëri ba daan suñ ko daan itam dafa bëri itam bi ñuy daan du fooye combat benn yoon te wax dëgg yàlla xale bi dafa dëgg ndigal te ñëpp la jox respect mooy mag mooy ndaw ñëpp la jox respect ak ñi ma àndal yëpp su ànd ak ñun sax doo dëgg mu wax benn baat moom day ree ni après mu lii su waxee yow itam yaral lay wax ak yow ak teggin lay wax ak yow te ñëpp jox na leen respect wax dëgg yàlla te combat bii nii bi mu jublu nii yaakaar naa incha allahu su yàlla suñ naxul incha allah ni mu doon defaat rek looy na defaat day daan incha allah dañuy am victoire incha allah bu leer nañ te daan ci dox zahiran ak batinan. xam ngeen adversaire bi Sire Dia. xamuñu adversaire bi ñun suñu mbor lañ xam te incha allah suñu mbor wóoloo nañ ko te xam naa ku suur ak moom xam naa moom suñu la waxee Sa Thiess ngay dajal yàlla xam naa doo nelaw guddi doo nelaw bëccëg waaw te xam nañ ko ndax ñi ko daan ay góor lañu ay jàmbaar lañu te ñun ñëpp suñu xol yi benn lañu dañuy jàppante ak moom suñ nekk suñu doom ñun ñoo ko jur te wax dëgg yàlla ku dëgg Kër Malal xam nga ne Malal soo ko déggee gaynde la woon bu boobu ci biir àll Malal gaynde la woon góor gu xamante ne gaynde la woon soo laajtee tund bi nga ne kan mooy Malal tuuti daa la wax góor goo kat tuddal bay noonu. lan la ci Sa Thiess. saa boo ko yee moom maamam la. maami Sa Thiess. maam Sa Thiess la. maam Sa Thiess xaqan jaarul fenn mooy maama xaqan. kon loola tax bu duggee ci làmb mel ni gaynde. incha allah su duggee ci lamb rek nga xam ne moom lii ñëw na. gaynde bi ñëw na. maam day yëngatu ba melu maamam bi. loolu gars yi xamuñu ko woon de. gars yi nañ ko xam tey nag. man maa la wax nii. nañ ko garaaw de. incha allah man maa la wax nii di nga dem ci combat bi soo demee di nga seeraan di nga ñëwaat fi li ma la wax nii incha allah te li ñu ñaan ñun ñëpp suñu dajee incha allah li ñu soxla dañ koy am su soobee yàlla. waaw loolu lañ di wax di sant ñëpp nag di leen gërëm di sant mag ñi di sant chef de village yëpp di gërëm jigéen ñi ñu xam ne ñun benn lañu dëkk bi benn lañu te amuñu benn mbor ku dul suñu mbor mii mooy Sa Thiess suñu doom la te dañ ko fonk te dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam bu gën a kowe ci ndam yi fu mbor di yegg rek ci àdduna waxum ne Sénégal ci àdduna yàlla na ko yàlla yeggale foofu ci barke Seydina sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di sant wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf. te képp koo xamante ne. képp koo xamante ne.
bëgg nga lu xamante ni bëgg na ñëw na ci yow. kon bëgg nga lu xamante ne ñëw na ci yow. da ngay ñaan yàlla rek. da ngay ñaan yàlla rek. yàlla mi xamante ni. yàlla mi xamante ne. moo yore lépp. moo yore lépp. te lépp loo ko ñaan. loo lépp loo xamante ne ñaan nga ko. mën na loo koo may. yàlla dina la ko may. saa kees nag. saa kees nag. moom lu nu ko ustaas bi waxee rek. kon ni ko Abdou waxee rek. ustaas. suñu doom la. suñu doom la. suñu lépp la daal. suñu lépp la daal foo lamba rek. ci ñun lay doog. dañ koy ñaanal yàlla. dañ koy ñaanal yàlla. li mu bëgg. li mu bëgg. si yàlla moo ko yore. yàlla moo ko yore. kenn yoru ko kudul yàlla. kenn yoru ko kudul yàlla. ñu ngi koy ñaanal yàlla. kon ñu ko ñaanal yàlla. yal na ko yàlla may ndam. yàlla na ko yàlla may ndam. ndam bu sedd guy. ndam bu sedd guy. bu ànd ak sutura. bu ànd ak sutura. ndam boo xamante ni. ndam boo xamante ne. du ànd ak fitine. du ànd ak fitine. ndax fitine. mën naa soqeeku lu ne. mën naa soqeeku lu ne. kon nañ ñaan yàlla. yal na ko yàlla may ndam. kon nañ ñaan yàlla na ko yàlla may ndam. te xam naa ni. su nekkee nit ku ne. liggéey ndeyam. si lay xëyee. am nañ si yaakaar. ndax yaayam. dafa suñu doomu nijaay la. suñu doomi bajjan la. ñoo koy jox sagar. ñoo koy jox sagar. wax dëgg yàlla. kon wax dëgg yàlla. bu nekkee waxtaan wax dëgg ca la. bu waxtaan fekkete ne dëgg ci la. yaayam. ku baax la. man imaam. moom imaam. su ñaanul woon sax. moom bu ñëwoon. bu ñëwul woon sax. bu ñëwoon. sukk. si wetu yaayam. su ko yaayam ñaanalee. yàlla da koy nangu. man mii. moom mii. soo gisee ma koy wax. su gisee mu koy wax. du ngistal de. mu koy tax mu. damaa gis jëfam. dafa gis jëfam. moom. diggantam. ak borom kiram. ci jigéen. bu seddalee borom kiram rek. doomam du sonn. doom bu sonnee rek. si ndey ji la. waaye kii. ci moom. yaayam. macha allah. loolu laa koy ñaanal yàlla. moo koy ñaanal yàlla. sama doom bàjjan la rek. lu may wax. maa ngi jublu penku. du ngistal de. si yàlla kese. moo tax ma wax ko. moo tax saa kees mi. léppam. dafa war a yomb. ngir yaayam. wax ma papaam de. yaayam laa wax yaayam. moom. ndax moom. moo yore. léppam ginnaaw yàlla. kon ñu ngi koy ñaanal yàlla. yal na ko yàlla def ndam. jox ndam ji. kër gi nag. mooy kër Malal. tund bi lu jëlee fukki région yi. ak ñeent. dëkk bu siiw la. waaye incha allahu taala. lépp luñ fi ñaan yàlla. yàlla da koy nangu. di gis na ngelaw bi di ñëw. fan lay jógee. si géej gii. géej gaa ngi. géej moom. képp ku fa nekk. loo fa ñaan yàlla bu soobee yàlla. yàlla da koy nangu. incha allah. kon saa kees. yàlla mu ngi noonu. moom lañ lay bàyyal. mooy jàmbaar bi. te moom lépp loo ko woo rek. mu wuyu la foofu. kon yàlla na ko yàlla defal ndam si barki yonent bi lii moom musuma ko sax nangu waaye boo jiitee ay mbooloo am na yenn yi xamante ni mënta ñàkk ndax adduna ak jamono ñooy ànd diine ak jamono ñooy ànd te jamono mënul dem bàyyi diine mënul bàyyi jamono kon lii wàllu jamono rek kon ñu saa kes ñu lay ñaanal yàlla yal na ko yàlla def nga jox ndam Abdou mi kii Abdou mi mooy kii Abdou mi moom nit ku baax la moom fa tabarakallah bu ginnaaw yàlla su gisee saa kees egg fii moom la ndax moom cawar na te du taayi du xaj te moom fu saa kees teg tànkam moo fay jiitu kon moom te ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla def mag asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf incha allah jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat bu baax di amaan mbégte ak contentement bu baax a baax comme ni ñu ko defee saa su ne rek ci programme lamb ginnaaw bi ñu jógee Thiès romb fi nga xam ne mooy Morolan ñëw Noto ñëw fi nga xam ne mooy Keur Malal nga xam ne diggante mu Noto 6 kilomètres la ñu ñëw seet fi ki nga xam ne mooy grand champion muy Sa Thiès bu Keur Malal mu jëm ci bisu am solo journée Kajoor Events mu war a am fële nga xam ne mooy stade du village bi nga xam ne moo nekk fële nga xam ne mooy Keur Malal mu doon bis bu am solo grand combat war a dox ci diggante Sa Thiès bu Keur Malal champion la ndaanaan la ngeen gis bi mu mujj arène nationale digganteem ak Caatu Sansala
mu daan jël bu rëy kan lañ ko jox Sire yaakaar naa bi muy mujj làmb digganteem ak ki nga xam ne mooy Mbisaan Jot bu Tiwaawoon la mu jëlee ci li nga xam ne mooy match nul ki nga xam ne mooy Kajoor Events boole leen ñu war a bëri li nga xam ne mooy grand combat war a jëm li nga xam ne mooy le 27 janvier mais tey ñu ñëw seet si ko war a séq ak moom waxtaan mais bala ñoo sori rek dañuy bàyyi ki nga xam ne mooy Arouna jiite li nga xam ne mooy fans club bi nga gis taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy taxawu seen mbër muy seen champion di doomu dëkk bi nga xam ne mooy Keur Malal ñu ci nuyu ki nga xam ne mooy Abdourahmane gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ki nga xam ne mooy Sa Thiès bu Keur Malal ak fans club bi yëpp mais dañuy bàyyi Arouna mu nuyoo wax ci turu li nga xam ne mooy fans club bi nga xam ne ñoo ànd ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès bu Keur Malal Arouna nuyu nañ la. waaw fay nañ la salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di leen ziare di ziare site bi waaw di baalu ak ñëpp di nuyu waa Keur Malal yëpp di leen masu seen coon fi ngeen jógee ba fii di nuyu champion Sa Thiès di nuyu waa groupe bi foofu lañ koy teg waaw waa Keur Malal nag ay jàmbaar lañ ndax Sa Thiès gune bu ndaw la amagul sax 20 ans ñu ñëpp ay maas lañ waaw kéebul kenn nag mag gune ñëpp la jox respect waaw moo ko yóbbu fu mu jëm nii waaw ñu gis Sa Thiès bu amee combat di ñëw di bëri ji ak fu mu mën di bëri ci Sénégal ñuy gis mobilisation bu am solo bi nga xam ni daf koy mobiliser ba promoteurs yi ku jóg ni Sa Thiès bu Keur Malal liggéey boobu kañ ngeen ko commencé. non liggéey boobu du tey boobu yàgg na liggéey boobu yàgg na te ñun Sa Thiès buñ sañoon chaque événement day am lomb day am combat. chaque événement buñ tëgg muy Thiès muy Dakar suñ sañoon chaque kii pour matériel ñu gëstu ko moo am combat ndax moom lu mu andi stage am na somb yu bëri ñu ngi leen di tëggal garan combat moo leen ëpp mobilisation loolu moom promoteurs yi sax bañ nañ ko ba dañ koy waxtaane ñu ne Sa Thiès du delloo bee loo ko jox ci balogu bee daf la koy jaay vraiment côté boobu moom mention spéciale pour ñi nga xam ni ñoo jiite li nga xam ne mooy fans club bu Sa Thiès parce que gis nañ bu amee combat lépp loo xam ne jëm na ci côté mobilisation yéen a koy seere waaw loolu moom dëgg la moom loolu moom dëgg la nga xam nañ moom fans club bi daanaka Sa Thiès depuis bu mu commencé yor benn bidon ñuy foo ci mbedd yi muy bëree ñuy dem ñuy ànd ak moom fans club bi ànd ak moom ba tey ji ba mu commencé bëree gara combat waaw kon tey ji bu demee booy bëree gara combat nag kon nag gara combat nag daanaka yomb na waaw lu tax yombul dañ ko wóolu rek ndax saa mi ñun moom xam lan lañ ko kii jàppare lañ ko yéenee. jàpp rek ngeen ko sant. jàpp rek bu jàppee moom. loolu moom mbër bu mu jàpp moom supporter am dinañ tiit. waaw ñun moom duñ ko yóbbu. mais am ngeen combat tey de Sire Dia ngeen jël. Sire Dia motul combat. Sire Dia bu Thiès. motul combat loolu maa la ko wax loolu motul combat. le 27 ngeen koy xam waa Keur Malal buñ mobilisation ba ñëw ci stage bi nga xam ni combat bu motul combat. incha allah. mais combat bi dafa mel ni dañ leen comme suba la ndax ni ngeen koy waaj. combat bi ñun pare nañ bu yàgg ñun avant ñu am combat sax fekk pare nañ ñun dañu pare avant combat. mbër nag war na rus nga toog ba nga am avance nga doog pare. ñun nag suñu mbër day pare avant combat. waaw ñun suñu mbër day pare avant combat moo tax fans club bi mbër bi bu amee combat rek ñoom ñun dañuy sawar quoi. fii gune yu ndaw yi gisoo gune yu ndaw yi ñoom bu combat amee ñoom ñëppay dem. ñëppay dem ndax saa fii bu demee ay 8 car la yóbbu. ay 8 car combat bi ñaata car ngeen bëgg a yóbbu. bii bëgg nañ 10 sax. 10 car moom bëgg nañ yóbbu ko. incha allah boo amoon message booy lancé autorités yi nga xam ne ñi ngi nekk fii ak ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci dëkk bi lan lay doon. li may lancé moom bëriwul ndax autorités yi ñoom ay jàmbaar lañ. man ñëpp lay nuyu maa ngi nuyu suñu maire Maguette Mbaye di nuyu Maguette Ndiaye di nuyu Seck Dieye ak Alpha ak Yves Lamine Ciss ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si combat bi nga xam ne seen doom mooy bëre muy Sa Thiès waaw ñun defuñu ko combat ay fala nii de ñun saa xamal lañ ko sant roi des arènes bi lañ ko sant. moom ngeen ko sas. waaw roi des arènes rek. roi des arènes bi moo loo bëre barki dem mu jëlaat ko tamit mu yóbbuwaat ko parcelle. suñ ko boobu rek lañ ko sant mu andiwaat ko Keur Malal. Keur Malal waaw. jaajëf.
ayca muy lu am solo ngeen dégg li nga xam ne mooy président fan si club bi li mu wax mais ñuy nuyu kenn koo xam ni yaakaar naa kenn la ci Sa Thiès te xam naa Sa Thiès ne ci gën a yaatal mooy Moussa ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom kàttanal ko fa mu nekk suñu borom jëlee ko fa kenn la koo xam ne Sa Thiès amoon combat gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom da ciy taxaw mais bala ñoo sori ñu bàyyi champion bi mu nuyoo Sa Thiès bu Keur Malal. mooy Kara maa lay fay bu baax di leen nuyu bu baax a baax di nuyu waa RTT TV automatique TV maa leen di nuyu di leen gërëm bu baax Nerve TV maa leen di nuyu bu baax a baax déplacement bi encore xam nga ñu ngi ciy jégalu gis nañ ñu déplacé di leen masawu coon bu baax a baax a baax di nuyu waa Keur Malal yëpp di ko jiital imam maa ngi koy nuyu sama papa sama lépp. yëkkati nañ ko ginnaaw bi nga toogee muy imam bi ak ki nga xam ne mooy sa nijaay kàddu yooyu bi nga ko déggee lan la def ci yow. waaw Bakara affaire bi mooy li ma doon wax chaque jour dama ko wax ci sama groupe fans club bi. dama leen di man tout le temps su may dégg ngeen di waxtaan ci groupe bi dafa may motiver da am leneen lu muy def ci man. ba tax ne su ma tëddoon ne la damay bëgg ci saa su ma jóg defee entraînement. lii ni lu ma bett la te lu rëy la ci man. parce que Seydina Mohamed parce que imam wax loo ko yombul. te kenn xamewu ko ci ay caaxaan wala muy dox ci ay caaxaan. bu demee ba toog tey jii di ñu ñaanal wala di wax ci ñun rek. rëy na ci ñun lool ba tax ne amatuñu benn droit ñuy def benn faute wala ñu ñuy gis dara ci luy ñàkk fayda amatuñu ci droit. ba tax ne motivé nañu daal te xam na fi ñu teg tànk te dinaa xamal Sire Dia leen yàlla xam na lii da ko yokk problème da ko yokki problème yàlla xam na ko dafa rëy ci man gën a dugg dafa rëy ci man daal wax ji da laa gën a dugal ci combat bi mënuma xam nan laa koy imaginer mais am na Sire problème daal laa Sire problème yàlla xam na le 27 kon li ñu wax nii daf laa gën a motivé combat musuma toll nii te tey jii la mel noonu ci man tey jii la combat bi gën a dugg ci man te combat musul toll nii ci man. mel ni combat bi nga koy doog a jëm amoo ci woon pression mais bi nga déggee waa dëkk bi wax ak taxawaay bu am solo biñ ci taxaw daf laa gën a yokk gën laa jox saas ci combat bi. waaw combat bi jour bi muy taxaw jour bi yaa ngi fa woon jour boobu mën naa la jàpp amu moom benn pression bu ñu bëree woon jour man damaa jàpp na damay ñëw fooyee Sire Dia mais combat bii nii tey laa gën a jël combat bi au Sire te yàlla xam na teg nañ ma bët mais incha allah rabbi le 27 janvier su mu simmee ko ak Sa Thiès mii ñu doon waxal dina wutee yàlla xam na ko man dama jàpp ne ci physique laa toll defuguma dara su mu ñibbee dinaa ko won ne Sire Dia combat bi gën naa ko fonk te am na fu ma toll. kon wax ji daa nar a tax nga gën a rey sa bopp ci ànd. yàlla xam na ko Baykara amatuma droit def benn faute amatuma droit def benn affaire bu ñu may joxe ñëw ma saa juum nga yàlla xam ne amatuma ci droit billaay lazi te nag dugal nañ ma ci làmb à 100% tey jii la commencé. waaw yaa ngi doog a dugg ci làmb 100%. maa ngi doog a dugg ci làmb yàlla xam na ko. ndax wax ji parce que lii daf ma jëlee ko yàlla xam ne foogeewu ma ko woon nii parce que lu la bett mën la mais di leen dalal seen xel ma ne leen incha allah rabbi le 27 janvier sama 27 janvier la bu ma doon dee sax jour bi dinaa indiwaat ndam li. incha allah rabbi. sa digganteeg Sire Dia. sama digganteeg Sire Dia. adversaire bi moom daa gëm ni yow ak moom du combat ndax moo la man moo la ëpp doole moo la ëpp sañ-sañ ci làmb. Baykara mën a bëre sax doole la yàlla xam na ko mën a bëre doole la te man dama gëm ne damaa mën a bëre man. yàlla xam na dama gëm ne damaa mën a bëre. billaay Sire Dia jour lu mu indi daanu. suñu yaram bu laalante ma daan ko jël bu ma neex laa koy daan su yaram bu laalante ma daan ko. Sire Dia bi bëreeg Mbisaan bëreeg Volcan. xam naa bu baax dugg seen écurie. bi muy daan nee na ma maa dóor Bébé Balla mu daan ma ne ko Bébé Balla bu muy baax di dóor gars yi ñuy daan boobu laa ko jël sama premier combat ma daan ko. waaw bi muy baax moom boobu laa ko daan. mel ni adversaire boobu mu dóor mu daanu moo tax mu bokk ci li tax mu gën laa ñëwee parce que nee na yow da nga koo jàpp daan ko te moom du koo dóor mu daanu. jour daa daw lu ñu wax rek Sire Dia daa kii Bébé Balla daa ñëw xabtalu dal ci kawam mu koy dàq muy daw fajal def mu dóor mu daanu loolu sax mën naa ne intéressé ma lu ma intéressé mooy sama diggante ak moom Sire Dia jour boobu bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan ko. te lu ma gëm lay wax nag lu ma gëm lay wax waxewu ma comme mbooloo mi ñu maa ngi wax ñu may taccu affaire lu ma gëm lay wax. jour boobu noonu yàlla xam na ne ma gëm ne bu bëree ma duma ko bu xeexee bu bëree ma daan ko bu xeexee ma duma ko. lu ma gëm lay wax te tegu ma ci bët fi mu nekk nii man Ndakaaru Njaay laa bëgg ñu dugal ma te ñu wutal ma fa combat mais du combat lu 27. nga li jël sa combat la 27 ba pare. Baykara doo ko wax Dakar. ñi yàlla xam na ni dama leen war a fay yàlla xam na aw ma seen fay ci àdduna billaay lazi. bii mooy sa ñaate combat. bii mooy sama 7e combat. 7e combat. yàlla xam na 5 victoires 2 défaites. noonu la demee te Baykara yàlla baax na. yàlla baax na ñii daal lu ñu def ci man lu bëri te tey ji
toog na ak ñoom fu ne nag mais toogaay bii nii dafa wuteeg toogaay yooyu noonu. dafa am différence. waaw dafa am différence da am lu ma motivé lu bëri luñ def ci man. yàlla xam na ko parce que foogeewu ma woon comme nii lay demee. affaire daal da nga koo jàppoon à la laissée. waaw à la laissée nii rek ñëw wax ak sama gars sama garaay yi rek. mais dafa dem ba xam ne waa mel ni ñoom dañ laa gën a bëgg bis bi. ñoom ñoo ma gën a fonk bis bi yàlla xam na ko parce que amu kenn ku ma ne maa ko jëndal connexion wala ma koy wala may taxaw sa kër di la seeti mais tout le temps ñu ngi ci groupe bi di waxtaan ak combat Sa Thiès te dañuy jël seen xaalis di ci def te amul kenn koo xamante defal naa lu tax ngay def loolu yàlla xam na te tout le temps ñu njuumte laa dëkk sama diggante ak ñoom mais xooluñu loolu noonu bégal leen rek lañ bëgg yàlla xam ne incha allah rabbi gëm naa le 27 janvier dinaa leen bégal seen xol dina sedd incha allah rabbi. boo amoon kàddu booy lancé ñi nga xam ne ñooy autorité wala ñi nga xam ne ñooy dëkk bi bëgg ñu jàppale ko li nga xam ne mooy Keur Malal lan lay doon. waaw bari na ñoo ngeen gis nga dëkk bi ni mu demee surtout wàllu ndox jigéen ñi yàlla xam na bu ngoon maa ngi jotee da nga leen di yërëm fu ñu la ñu lijjanti ji ndox mi te xam nga ay jigéen encore da ngay gis jigéen bu yoru sax yéen ay bidon ndox di daw ak moom affaire yooyu parce que ndox moo amul fii dëkk bi da ngay génn dëkk bi wala nga dem ci tool ya doog mën ami ndox pour naan métti na lool yàlla xam na te yow gis nga filmé nga affaire te gis nga ndox mi ni mel encore yàlla moo ciy jàpp rek ñu koy naan moo bu xoolee ndox mi am na ñoo xam ne buñ ko tiimoon duñ ko nangoo naan ñuy waat encore autorité ñu jàppale ci loolu soxla nañ ko torop te fii ak Noto soriwul 6 kilomètres la soriwul 6 kilomètres la yàlla xam na ko kon dañuy ñaan yàlla am na ku fi yàlla teg muy góorgóorlu bu baax muy monsieur le maire Maguette Mbaye ñu ngi koy ñaan mu taxaw ci loolu noonu Keur Malal war na am ndox. monsieur le maire Maguette Mbaye loolu yow lañ koy ñaan te yow loolu sa rôle la da nga ko war a tax diggante fii Noto ak ki nga xam ne mooy Keur Malal 6 kilomètres la loolu yaakaar naa bu ngeen ci taxawee pour ndox ñëw fi jafewul te loolu tamit dañ lay lancer message di la wax ni Keur Malal dañoo bokk ci Sénégal Keur Malal dañoo bokk ci li nga xam ne mooy commune Noto bu élection jotee yaakaar naa lu mën di xew ak lu mën di xew li nga fi jëlee ci ay voix amul benn kii boo xam ne di nga ko fa jëlee kon ñu ngi lay lancer message nga jàppale ñi nga xam ne mooy Keur Malal ñu fexe ñu am ndox. waaw beneen bi ci topp ñu jàppale encore ñu am courant yàlla xam parce que amoo bu guddee nii day lëndëm kilis te xale yi ngay yónni booy di ñuy jàngi daara guddee jóge foofu noonu te lu ne mën na leen fi arrivé yàlla xam na war nañ ci taxaw bu baax a baax beneen encore may lancé lu ci gën a am solo muy CSO. waaw ñu gën koo xamee ci MDL. bëgg dañoo ñëw fii pour nangu suñu suuf te ñu ku ñu xam fii la ñu juddoo fii la ñu yaroo fii la suñu maam yi fii la ñu defal lépp fii la ñuy amee suñu teraanga yàlla xam na ci tool yi amuñ lu dul suuf ñuy xamuñ lu dul bay ak sàmm kese lañu xam ñu bëgg ñëw nag nangu suñu suuf te ins bi nii ci lañ nekk noonu bëgg nañ encore nguur gi képp koo xamante am nga ci baat rek ñu ngi lay ñaan nga ñëw taxaw ci loolu noonu parce que ñun amuñ lu dul suñu suuf ci la ñuy dundee ci la ñuy defee lépp buñ ko jëlee xamuñ fu ñu jëm ñu ñëw dooleel ñu ngir yàlla loolu noonu mu bañ a am parce que ñu fii la ñu fekk ku ñu xam fii nga ñu xam ne amuñ feneen fu ñu jëm booy jàngi wuñ ma defuñu dara ku leen xam encore ci tool yi nga leen xam ne ñu jàppale ñu ci loolu noonu surtout loolu moom ma gën a soxal loolu noonu yàlla xam na ko mais ñu bàyyi nga woote le 27 ak promoteur bi lan nga koy wax Abdou Goma yaakaar naa mi ngi ci groupe Ahlou Lamb région de Thiès. waaw gannaaw loolu maa ngi sant groupe Ahlou Lamb région Thiès bi ñëpp ñu fa ne di nuyu Abdou Goma yi Kajoor Events maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ñaan encore di leen ñaanal yàlla li ñu bëgg seen bis bi yàlla na leen ko yàlla defal mu xawee seen njoot di woo ñëpp di woo monsieur le maire Maguette Mbaye maa ngi koy woo ci combat bi combat bu ñu ñor la di woo encore Maguette Ndiaye maa ngi koy woo ci combat bi combat bu ñu ñor la di woo Moussa Dieng Maam Alpha di woo ñëpp bàyyiwuma kenn ñu ñëw jàpp ci combat bi docteur Cheikh Dieye ñu ngi koy woo ci combat bi Maam Alpha ñu ngi koy woo ci combat bi Massamba Ball ñu ngi koy woo ci combat bi ñoom Fallou Galas ñëpp ñoo leen di woo ci combat bi ñu ñëw jàpp ci bàyyi ñu kenn Babacar rakku Maguette Ndiaye ñu ngi lay woo ci combat bi Zal ñoo awma ci seen fay mooy staff Sa Thiès di ko tog ci lu sama loxo pap muy sama pap Mbaye Dia awma seen fay staff bi yëpp maa ngi nuyu di leen gërëm di leen ne combat bi seen combat te combat bu ñu ñor la di woo waa Keur Malal képp kuy ne mbii ma vraiment maa ngi koy woo ci combat bi haal fulaaɓe accani hay gooto dal cefnaaɓe tuumino nodda combat e wuur seyni wurgal moutas jawriñ ciise Diop Saw Keur Ndong table bal Diop accani hay gooto bal sande wolof bal sande pël jambal tulanaaɓe accani men Keur Ndiaw noto Guy Jama combat bi seen combat la noto Guy Jama combat bi seen combat la maa ngi di woo ci combat bi bu baax a baax ngay ñëw jàpp ci combat bi waa noto Guy Jama sa noto Moussa Ndoye dee ñu gën ngaa xamee ci Ali combat bi seen combat la génne leen gars yëpp ñu ñëw yëg ci ko Mbaye Kébé maa ngi koy sant bu baax sama garab bu baax day sonn ci man di woo waa jël ak pël jël ak wolof
maa leen di woo ci combat bi waa Kër Mbir Ngajaga waa Béréb bàyyiwuma kenn waa Tula maa leen di woo ci combat bi bu baax a baax ngeen ñëw jàpp ci waa Balsan di woo waa Ségal maa leen di woo ci combat waa Kamba waa Saaw Pël Saaw Wolof bàyyiwuma kenn na ñëw jàpp ci combat bu baax a baax parce que combat bu ñu ñor la yàlla xam na ko di woo waa Kër Dëmbali waa Kër Bàcc maa leen di woo ci combat bu baax combat bi seen combat la ci see woo naa leen bi yoon bëgg naa ñëpp ñëw di woo waa Daaru Alpha dagg Dinku dagg Gorom dagg Monument waa Bayti Bakar Bayti Njaay di woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci Bayti Mbéngee ñu ñëw jàpp ci combat bi baax ci laan tàngoor ci laan joor ci laan tàngoor maa leen di woo ci combat bi sama oustaz bi ne foofu sama papa sama lépp muy Thierno Ahmad Tidiane maa ngi koy woo mu jàpp ci combat bi baax defale ci ay ñaan ne génne ñëpp ñu ñëw dem combat bi bàyyiwuma kenn daal waa Gawtu waa Xay Dagg ñëpp maa ngi woo ci combat di woo 100% noto bi missionnaire Garam Mbaykan Amar Gaye coach bu mag bi ñëpp a ngi foofu ñoom Tony Junior ñoom caatu xay ñëpp bàyyiwuma kenn caat limousine maa leen di woo ci combat bi di koy ñaanal moom it le 27 janvier yàlla may ko ndam caat limousine di leen woo 100% noto bi 100% jandeer bi encore maa leen di woo ci combat bi bu baax a baax ngeen ñëw jàpp ci bàyyiwuma kenn. Aïcha mbokk yi noonu la demee woon ñi ngi woon Kër Malal seet si woon ki nga xam ne mooy Sa Thiès bu Kër Malal mu jëm ci bis bu am solo le 27 janvier fële nga xam ne mooy Kër Malé mu doon li nga xam ne mooy journée Kajoor Events di ci woo amateur lamb yëpp grand combat diggante Sire ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès bu Kër Malal gis ngeen mobilisation bi nga xam ne am na fii tey fi nga xam ne mooy Kër Malal te yaakaar naa le 27 lay gën a yokku lépp luy ambiance cosaan lépp lu war a xew ci lamb rek di ngeen ko am fële nga xam ne mooy le 27 diggante Sa Thiès bu Kër Malal ak ki nga xam ne mooy Sire ñuy jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu doon suivre ñëpp di leen jox dig daje ci yeneen programme ak ci yeneen émission jërë ngeen jëf. booy bi de mi ngi seen loxo. waaw incha allah. gën naa ci seen loxo ni ngeen mën a def daal ba mu mën a doon jaay. incha allah kontaan nañu. incha allah lépp lu leen ci mën a def ba mu gën a rafet. wante dinaa ci def li ñu man moom ñun mag ñi ñooy taxaw. toog ñaan rek dañu ci man ci des nag yéen ay mottali. incha allah kontaan nañu ci bu baax a baax. incha allah mi ngi dox heure bu ci jógee daal dañuy ñëw ñëpp ñëw toog ñaanal ko mag ñeeg. incha allah ñëpp ñëw coow na xur. waaw ñaanal. incha allah li des nag moom ñu ngi ñaan yàlla rek. li mu bëgg ci xol yàlla ko yàlla def jaay. rafetal seen diggante bu baax a baax. boo xoolee ñu lay digal lu rafet nga topp ngeen moytu leen. waaye ñu lay jàppale bu baax a baax. lii rek naa ci doon. ba tey ñu ngi ci spécial Sa Thiès mu war a bëri le 27 moog mbokk amateurs yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax fi mu leen nuyu Automatique TV ba léegi ñu ngi ci Sa Thiès muy préparé le 27 Kajoor production tëgg ñu gis ay papaam ay yaayam ay magam ay am di jaamam ñëpp seet na ngeen dëkk bi nu mu def duñ sori dañuy waxtaan ak suñu papa naka la Sa Thiès dundee góor gi ñu ngi leen nuyu. ñu ngi leen fi ñu lay fi baax. tur bi naka la. Daouda Dia. da rafetlu encore comme ni ngeen dikkee ci marché bi pour suñu doom ji Sa Thiès encore kontaan nañ ci loolu rafet nañ ci loolu ndaxte xale la te xale bu la comme set la aussi te aussi xale bu am ginnaaw la du ngeen gisee Sa Thiès su amee combat ñëpp jóg ci moom la mu ngi mel ni Modou Lo ni mel ci Sénégal moom la mu ko Sa Thiès mel du ñaay su gisee su amee combat su diiree pendant ay 5 mois amatuñ benn combat sax te loolu dañuy jaaxal te duñu bëgg saa su ne chaque 3 mois daa war a am combat waaw. mu jëm bés le 27 moog Sire Dia. voilà moog Sire Dia incha allah rabbi le 27. ñun lépp lu ñu war a pare nañ ci. ci mbooloo mi lu ci discipline bi lu ci kaar yi amul lenn lu des incha allah ñaan na yàlla ku moytu suul boobu doo am place. de fekk ñëpp waa zone dañaa jël dagg nañu bi ngir Sa Thiès. xam ngeen ku muy bëree. Sire Dia mais dama koy dégg nii rek seetlu naa ko tuuti rek mais dama koy dégg mais comme permission dëgg-dëgg xaw ma ko. waaw mi ngi bëree xale bu doy waar xale boo xam ne làmb da koo bàyyi xel. waaw c'est vrai loolu moom dëgg waaye nag ki muy tasal itam am na tension am na lu bari ci làmb ndaxte li yàlla defee tawfiik fu mu doon jaar dafay jaar àndoon ndogal suñu borom. côté mobilisation bi ci bonne volonté yi loo leen ci mën a ñaax. loolu moom daanaka ñun ñëpp pare nañu dina am ay kaar yu bari dina amal ni mbooloo ba doyal
naan na keroog bu sama waati ndaxte route ñaay yëpp diggante Kayar ba kër ngay dem Mboro actuellement mooy suñu bëre mbër yëpp muy nootoo ñëpp amul kenn koo xam ne suñu tuddee saa kees rek ñëpp pare nañu ngir xale bi ndaxte benn yarunu teey na joxe na cër moo tax su jógee ñëpp il faut Allah muy mag yi muy jigéen muy imaam ñëpp incha allah di koy ñaanal ànd ak moom ci jaay rek baatin te am na yaakaar incha allah saa bu duggee keroog ci stage bi daanoo xam ne léegi kilifa dugg na incha allah mbor dugg na incha allah. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. daal ñu sant leen di gën a kontaan encore kon ni ngeen dikkee nii vraiment lu rafet la encore di tag beneen yoon moom ci bopp moom Sidi Diagne moom saa kër ci boppam dina xam fu mu teg tànkam ndax lii c'est très importance fu ne Sénégal ñu ngi koy seetaan ñu xam ne xale bi xale ru du ñaay la te ay papam ak yaayam ak kilifaam ñëpp ànd ak moom kon yéen su ngeen jógee def mobilisation nit ñi yéen vraiment ñu leen sant di leen gërëm di leen ñaan yàlla li ngeen yaakaar rek yàlla na ngeen am lu koowu njott loolu ci loolu. jërëjëf mbokk yi ba tey ñu den ak meneen nijaayam koo xam ne yaakaar naa ne ci staff bi la bokk ñuy waajal bés bi mbokk mi ñu ngi lay ziare. waaw ñu ngi dellu ziar ba sëñ bi di leen nuyu bu baax di leen sant bu baax ma tudd Abdou Doumbé depuis Noto Guy Jamono bokk si stage Sa Thiès yi xale bu baax xale bu yaru macha allah ñu koy ñaanal jàmm ba bés ba ñun bés ba loolu jàmm rek la ñuy war a ñaan la te incha allah bu bés ba incha allah li ñu tax a jóg ñun xam nañ ko mooy mu dem bëri daan ñoo ñib si ci bu soobee su incha allah te dinañ ko am bu dee mystique pare nañ ci bu dee cadrement pare nañ ci lépp pare nañ ci entraînement donc lañ ko sal moom mu ngi entraîné mu ngi def lu mu mën te incha allah bés ba ku yéexee du am place fooy toogee ñun de dañuy ñaan yàlla daal bés ba fekk ak jàmm ak salaam moom mu am jàmm kii bëri mu am jàmm ñu ñëw daan ko dem ñibbi incha allah. xam ngeen ki ñu bëre. non dëgg nañ turam xam nañ ko nii rek waaye dëgg nañ turam mais ki ñu yore ñun ñii ñun xam nañ moom mooy kan suñu mbër mi xam na moom mooy kan loolu dong moo ñu ñor incha allah te bés ba ñu ngi ñaan yàlla am ndam te dinañ ko am bu soobee suñu mbër incha allah. est-ce que autorités yi ñu ngi jàppale Sa Thiès. waaw ñu ngi ko jàppale bu baax a baax a baax te danañ ko gën a yokk incha allah fii fépp lu dul ñaay mooy suñu mbër mooy suñu lépp te moom lañ yaakaar incha allah te moom lañ jiital te moom dafa neex a waxal ginnaaw mag ñi lay topp bu ñu la nee bàyyil mu bàyyi boo leen jàppal mu jàpp dafa neex a waxal te bu soobee suñu mbër incha allah lépp lu dul ñaay jóg nañ taxaw incha allah bés ba pour jokko ndam bu soobee suñu te da koy am incha allah waaw. looy tàggatoo. non li may tàggatoo mooy di ñaanal ñëpp jàmm ñëpp ñëw jàmm ñu bëree ko ak jàmm dem ak jàmm te ñaanal promoteur gi yàlla na xam-xam gën a yokku te man-man gi loxo bi fu mu dem yàlla na ko yàlla yóbbu foofu te ñaanal suñu mbër mi encore yàlla na ko yàlla dolli kattan gu bëree te fu ñu bëgg a jëm ñu jëm fa ñun kii taxu ñoo jóg incha allah daa am feneen fu ñu séentu mais bu soobee suñu borom bu ñu fa jógee bés ba incha allah bés ba danañ ne ah gars yi waxoon nañ ko incha allah ñun ci kaw a kaw la ñuy wër incha allah te danañ fa àgg bu soobee suñu borom di leen ñaanal yéen tam ni borom baax ngeen wax dëgg yàlla macha allah te li ngeen di doxee nii fii ak Keur Malal di dox fu ne di génn wax dëgg yàlla amuñu seen fay mais di leen ñaanal yàlla incha allah bu soobee suñu borom waaw. bala ñoo sori duñu sori gars yi dañuy jox magam kilifaam moo ñu dalal mu tëj ñu doog a tàggatoo mbokk mi siyaar naa la bëri. delloo ziar bu wér. tey journée bi noo ko jàngatee. mais sant ko yàlla bu baax a baax sant ko yàlla bu baax maa ngi jéglu nag suñu wax sama grand yi quoi maa ngi leen jéglu bu baax a baax leen jéglu bu baax maa xam ne rek lu ma doon maa ngi encore sant suñ ko xam ne mooy suñu grand Mbaye Dia mooy suñu président mooy suñu lépp mooy suñu doom ne mooy suñu lépp daal Mbaye Dia ak Zala Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax di gërëm ñoom Ablaye Sy bis bi moom ñun daal introduire ay Sire Dia wala xam nga ko wala xamuñ ko ñun suñu mbër la ñu xam te am nañ yaakaar jour boobu leneen lay waxaat Sire Dia dina xam kan mooy Sa Thiès te incha allah promoteur bi encore na di la xaram nga xam ne ñun moom bu dee ñun moom lu ñëw fi billet du de la waat promoteur lu tax muy tegal mbër ay billets yi jeex. côté mobilisation bi c'est très important. loolu promoteur bi bëgg. est-ce que promoteur bi loolu rek la bëgg jàppale te incha allah ñu ko am fii. incha allah billets yi mënta ñëw daal duñ ko jeexal. li def ñu moom yàlla te incha allah ñaan na yàlla am ndam. leneen amu ci leneen loo xam ne lii ñii yëngatul dara dul mbéy yëngatul dara dul mbéy ay jaay yi ñuy karop loolu lañ yëngatu te incha allahu taala am nañ yaakaar ni njort bu rafet incha allahu taala jour boobu incha allah yàlla dañuy may ndam ñu ngi pare li ñu war a pare ñu ngi woo dëkk yi yëpp nag monsieur le maire Maguette Mbaye ñu ngi koy woo bu baax a baax na ñëw jàpp ci combat bi woo Seck Dieng ñu ngi koy woo bu baax a baax woo Maguette Ndiaye ñu ngi koy woo Alpha bu daal Alpha ñu ngi koy woo bu baax
ñoom Moussa Dieng ñëpp ñu leen woo ñu ñëw jàppale mbër mi jàppale ko ñëpp góor Dieng ñëpp ñu leen woo ñu ñëw jàppale mbër mi ku ñoo xam ne nekk ci route des Niayes ñëpp ñu leen ñu woo route des Niayes waa route des Niayes ñëpp la ñu woo duñu béy xen du boo limee doo matal doo jum doo matal waaye ñu ngi woo ñëpp daal ñu ñëw jàppale ñu combat incha allah. mbokki amateur yi nii leen ko waxoon rek tey ñu ngi woon ci Sa Thiès ñu dem seet ay mbokkam mu jëm bis le 27 mook Sire Dia gars yi Sa Thiès pare na Sire Dia Sa Thiès nee na doo may dara te loo ko may mu jël mbokki amateur yi Kara mi ngi noonu maa ngi koy siyaare bu baax a baax liggéey bi rafet na macha allah dañuy jox rendez-vous gars yi ci kanam tuddi dara du yomb gars yi ba ci kanam. Dafa